السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طاهوها ويا عصاك يا أمريكي توهب لي وسقني كل أنا ضيقي أزن عاجلا بالبس مع مرج حتى أكمل له كنا يسر جعيت وحمني وكني دورا وتلبس مسكنا لك السماء والأراضي وهو بها مشارك يرد أجب صلوا وسلم الحسن دي محمد وتحبيب عليكم دارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام محمد لنا والحمد لله من آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد خديم وأتبروه المدرسة الخديمية ñi ngi siyaare ñëpp di leen siyaare di ñaan yàlla mu teggal ñoo mbas mi teggal ñu lor yi teggal ñu gàllankoor yi teggal ñu dee yu bett yeeg ak seytaane yeeg lépp rek luy naxal diine dafa am lu mat a waxtaane sama doxal ko ci sama xel rek ma di ci xalam baat bi mooy xalaat xalam nag baat la bu foor bu mag ñi daa jëfandikoo léegi moom kii dut xalam muñ ko daa wax mooy si mag ñi mooy jëm ci yàlla jëm ca lu mel ne àllax rek kon day liñ doon xalam mooy ndigal yàlla yi yàlla bu waxee ne waqimu salaa bu waxee ne waqimu wusna bil qas bu waxee ne xaafisu ala salawaati wa salaatil wusta yàlla bu diglee la ca jiitu ci ndigal li mooy ne ku ko gëm mu'min nga ku gëm ne bi mu la leeree ne yàlla moo wax ni julli leen bu la leeree ne yàlla moo wax ne woor leen bu la leeree ne yàlla moo ne bu leen njaaloo bu la leeree ne yàlla moo ne bu leen rey nit ilax loola ci leer ca yooye yëpp xam ne leer na la ilmun qat'i la dafa dogu ci yow xam nga ne ni jant bi nekk ci digg njàlloor tàng nga gis leer gi gis yëg tàngoor wa xaraa ini yëpp mandarga yëpp joxla ne la lii leneen ci baax mënu ko lu may jant bi xam ne wuñ ko lu koy def lu may jant bi nga ne kon jant fenk na wala nekk na ci yor góor kon gëm loola xam ne léegi ilmu xat'i la gëm toq na ci sa xel mi toq goo xam ne yow mënoo koo dàqati ne lii lu wér la lu jóge ci yàlla la nga nangu loola man nga xam ne lii ci yàlla la jóge ba noppi nga nekk anit nga nekk koo xam ne danga lànk wala la nga yor gënal la loola lu ci mën di am lànk la nga yor gënal la ndigalu yàlla li dara baaxu ci kooku def loola dootoo dugg ci daayiratul iman nekkoo ci booba nekkoo ca cercle gëm yàlla lépp loo xam ne wër nañu cëng na ci yàlla la jóge ku ko weddi du nekkatoo ci daayiratul iman kon ndigal yi kon for na de képp koo xam ne danga jëfe ndigal ya ni ko yàlla diglee mooy ni ko yonent bi alayhi salaam jàngale yow yaa ngi ci daayiratul islam ñu ne kii de muslim la kon ku defut ndigal ya ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale kooku duñ wax ne mi ngi ci daayiratul islam ku rafetal jëf ya teewlu yàlla xam ne yàlla dong ngay defal qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin wa bi dhalika umirtu ana awwalul muslimin koo xam ne dangaa xam ne xel ne kat yàlla te ci daayatu iman moo wax lii nga di ko jëfe kooku daayatu islam la wa ma umiru illa li ya'budu llaha mukhlisina lahu diin hunafa bi nga xamee ne diñ la digal nga jaamu yàlla ni ko yonent bi alayhi salaam jàngale waaye mukhlisina lahu diin sellal googu képp ku koy def ci li ngay
di la yàlla digal ñu daal di dugg ca daayiratul ihsaan. kon képp koo xam ne da ngay julli di fo woor di fo di def ndigal yi di fo wala mbooloo may tax nga di ko def waaye di ko ngir yàlla kon nekkoo ci daayiratul ihsaan. tax Sëñ Tuubaa ca Wakaana Haqqan waxam ju rëy ja nga xam ne tiitloo na ko xam asabta fa waran siwaana kulla man laysa yakunu mu'minan yasa saman yàlla daqal nga ma ci sama atu biir koo xam ne nangulul yàlla ndigalam yooyu. asabta fa waran li siwaana kulla man laysa yakunu musliman yasa saman daqal nga ma ci sama atu biir ci lu gaaw képp koo xam ne nangu woo jooxe ndigal yàlla yi ginnaaw boo xamee ne xel yàlla ko digle. asabta fa waran di si waana kulle man lay say kuna mu mustan yasa man daqal nga ma ci ma atu biir ci lu gaaw képp koo xam ne buy jëf-jëf ndigal yàlla yooyee du ca teewlu yàlla du ko sellal xam ne yàlla du nga tax muy def. kon yàlla ndigal li bu jotee allahu akbar ñu ne ndodd ñu loolu de nodd la ñu loolu de liqaam la. sëriñ bi ne Sëriñ Tuubaa ne ku dégg nodd googu wala mu yëg ne kon teew na wala muy wax mooy loo nekk lu mu baax baax dégg nga lu ko gën dawal jëm ci. dawal jëm ci ji mooy bu dee da nga am xel boo am xel moom dawal jëm ca dong lañ la war a wax waxuñ ñu doxal jëm ca de waxul ñu waaxul jëm ca waxul ñu tempul jëm ca dawal jëm ca ndax sa intérêt bu rëy boobu daal dégg nga ko bu dee noddu ga demal waa ji bu dee li xam njëkkoon lañ doon togg ña ngi koy dënale surtout lañ ko noppi dawal lekki kenn du la xaar de moom amu maqamam ñu xaar la dawal jëm ca. kon boo yoroon aw tur secret noo ko amee ci nekkat dana ma wottil ndigalul yàlla li ñu neen askay waaw lu mu lay jox nga ne man day bu su ma defee nangam danaa am yoolub julli danaa am yoolub koor danaa am yoolub natu asaka danaa am yoolub nangam su ma defee nangam dana ma faral njaaloo gu ma defoon dana ma faral bokkaale woon ñu ne askay waaye wama umiru yàlla ne digaluma leen dara illa li yabudullaha lu dul ñu defee ko ni mu ko bëggee muxlisina lahu diin. xool fastaqim nga waxoon sallallahu alayhi wa sallam muy ndigal jëm ci yonent bi alayhi salaam fastaqim nel kocc moo mel ne kon su ko neexee mu jëfandikoo xelam képp tere kàttan mu ne ko déedéet kama umirta nii mu la ko digale ni mu ko rëddee waman taaba maaka min ak gaay yu ànd ak yow taa mooy aba mooy delluwaat dellu ci yonent bi alayhi salaam ca na muy doxee nga fekk ne doxe wooni woon ndax yonent bi fi indi doxeen wu yàlla bëgg mooy ambassadeur bi. loolee ngay def lu mu rëy ba jot ne loola dana wotti lii dara du ko wotti lii moom son borom ba mu digalee malaayika yi alayhimu salaam wa alayhimu ridwaan ne leen maa ngi tabax jëmm joo xam ne su ma ca noppee faqa'u lahu saajidiin leen këpp la wax de sujjóot gi daa fonk ndigal li ginnaaw ñoom noonu ñuy tëdde ñoom malaayika yi mu ne bu ngeen déggee ndigal la bu jibee noonu nga xam ne militaire yi bu ñu liitee seen liit gën nañ leen brité kenn ku nekk buy tëdd say bagage mi ngi seetu lal yee tiim la ci noo xam ne boo déggee liit ga boo ne bërit ay minute lañ la may nga nopp ci yooyu yëpp mu ne kon faqaw ñu leen këpp lahu saajidiin xam ne dafa war a gaaw waa daw leen jëm ci mu ne ko kon nag na ngeen ni këpp di gaaw fa sajadu illa iblisa aba iblis dong nga sujjoodut aba ginnaaw koy ndigal digg na ko xam na ko kon lu mu def nuñ koy tuddee mu ne aba loolu bañ la
mën naa def defut daa bañ kon loolu la ñu ne ko daa bañ mu ne ah bañ nag mu ci kanam sa kilifa mooy was sakk bara mooy daa rëy rëylu yaakaar ne xanaa kenn mënulu ko dara ñu ne ko ah kuréel mu ne wa kaana minal aaliin kooko kon daa jàpp ne kon kat kilifa la kon boo xam ne amul kilifa wala mu yakun lahu waliyyun mina dulli yàlla nee na man képp maa amul kilifa wa kabbirhu takbiira allahu akbar kon la nga def baax na de waaye suñ duwaa newoon na la dégg ngël lu ko gën dawal jëm ca ndax la nga def nga mandargale ci ab junni wala ab téeméer lu am solo kay lu am njëriñ la mën na fëtt bunt ñu ne waaw kenn weddiwu ko waaye danga digg milliard sëñ bi ne la dawal jëm ca waaw lu waaye ñàkkum xel xam ne milliard ëpp téeméer moo ëpp junni kon li sonn ci téeméer bi wala nga ne téeméer bi daal naa ko doyloo te mën a jot ci ab milliard kooko dof la bu dee ki xam milliard tey nitu gu milliard kooko day xam kon kooko dina jàpp ne kooko dof la kon ndigal li bu xasee jib ndigalul yàlla li bu xasee jib leneen lu ko mën a watti amut boo ne man de defoon naa loo xam ne dana ma jox yool ba ñooy la askay am nga yool ba ka xanaa nga xool say dossier gis ne am nga yool ba ñooy la ana ndigal la ndax bañ ne ana ñëw joxe jëfe ndigal yàlla yi yow moom jugoo bañ ne ana ñi joxe wutoon ndigal yàlla yi yow jóg nga benn waaye daa ñëw fi man di jël maaxuus ne ma moom de moom daawul julli nee na mu ne ko ah loolu de kon xanaa bii de daa mel ne moom ci waxtu julli la daa mel ne julli da ciy bokk ci ma ko jàngee moo ne ca yàgg naag yu mel noona ndax sarti julli yi ci ngay jël sarti julli yi nga jël yëpp du jëpp de jëpp ngay jël say wa ngay jël say julli la mastrantum jëm mooy iman dayo ba oma xaturulaa xaq xatur yi mën a sura jox yàlla dayoom ba waaye mastrantum te sax la mastrantum ji ngay jël waaye fii moom say bi lañ la yan ki la ko yan laay ko lefiraw nafsan illaa wusahaa yàlla xam na ne attan nga say wi bul nax sa bopp yàlla xam na ne attan nga say wi mu yan la say mu ne la yanul say wi boo ko yenuwul ci yow la waa ji ne ma man de dama toog ci jàkk ji ñoo na du ñëpp jóg julli ji ba ma ne yàlla woote na ñëpp wuyu nañ bam des man mu ne ko kon de kon leer na wa abaa ginnaaw mën naa jóg yàlla mi ko jox kàttanul mën a jóg joxe ndigalam li jox ko xéewal gu yaram wa mën a dunde ba am kàttan nga jox ko xel mu xam ne yàlla woote na mu am xel ci ne mbooloo bi ma bokkal tur luñ nekk ñoom day wuyu nañ sa nudiya lis salaati min yawmi jumaate fasaw ila zikrillah wazaru bi buñ xasee woote ne yàlla woote na mu ne kon bàyyil woote keneen ku dul yàlla ab jaam la ku dul yàlla lu mu la bëgg a jox bu yàlla nanguwul du agsi sëñ Fallu la mu waxoon sedd ma radiyallaahu anhu wax ne liggéey bi mooy julli kon mooy ndigal yi ginnaaw julli moo gën a for ci ndigal yi yiñ jox nit ñi mu ne mooy julli liggéey bi mooy julli kon liñ fi andi mooy defee joxe ndigal kon saa boo bàyyee ndigal loo jàppoon lu mu rëy loola du mën a yéwén feeg ndigal yéegu ba noppi seetlu ko ci timis na jot nga gis ko sawar lool bay nañu rakk daa tuuti ba ko fa julli téeméeri rakka mu noppi ñu ne ko julli nga sëñ bi julli nga timis mu ne addi waaye julli na téeméeri rakka ñu ne ko waaw borom bi xamoon na téeméeri rakka
xam na ne moo ëpp ñetti rakka ci ëpp lim waaye moo xam code bi mu def ba muy 3 code 3 bi moo ko xam li tax muy 3 code ba moo ko xam moo ci def 3 defu ci 100 de yow nga ne 100 moo la gënal 3 waaw bu ëllëgee da nga xam ne kat 3 gën 100 waaye booba yow fekk na booba wéy na kon ndigal nga ko ndigalul yàlla bu xasee jib li leen ndigal amatut lasta alayhim bi musaytir salaam ci boom sax yàlla dana ko yilifoo gaay nag de njëriñ mi nag inna ilayna iyaabahum summa inna alayna hisaabahum man ci man la ñuy dellu si maa leen indi woon foofu ci man la ñuy dellu si maa leen di réglé kon yow sa yoon nekku ci wa maa rasuli illal balaag lan la kilifa war a def mooy xanaa wax jiitu ci mbir ma muy yàq yoon newul ci lañu dëgg laa tukallafu illa nafsak sallallahu alayhi wa sallam li muy rëy mu ne ko nag mbir mi nag yow dong nag la responsabilité yow kot waxarijil muminin bu boobaa ginnaaw ba nag booy dox ni ci ndigal la ku la séen kii de am na fulla moom kii de yàlla am jëm gëm jaral na ko de kooka ne te maa dem seeti ba xam lu mu gëm lu mu doon dem kooka ne kii de moom li mu gëm moo gën a wóor li ma gëm ba fa lam gëm ànd ak kooka omantaa ba maaka mi daal di dellu ci yàlla kooka daal di roy yonent bi alayhi salaam laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana islam ne yàlla ne moo ñu wax joxoñ ñu ko ne moom mooy modèle bi nga xam ne parfait la daa mat sëkk ne néew ma leen ngeen royal ma ab saxaabi yu néew ma leen ngeen royal ma ab waliyu kenn laa leen roy loo ñu ne ko mooy kan mu ne xanaa kii di Muhammad alayhi salaatu wassalaam mu ne am de uswatun xasana la royteef bu rafet royteef mën naa bañ a baax de mu ne uswatun royteef yàlla yoo xam dafay mat sëkk leer nañ ba bu ëllëgee kenn du amulay mu ne xasana kii mooy uswatun xasana xoolal jikkoom jëm mu ne ko wa innaka la ala yow Muhammad mii day ala xuliqin asim yaa ngi jikko ju mag kon ku bëgg a nite ku mu nekk bëgg a nit ku mat insaanul kaamil hada huwa akmalu xalqi sallallahu alayhi wa sallam yooyu am solo la am solo la Cheikh Abdul Ahad radiyallahu anhu la ma waxoon ne jëmm ji nee na ba mu ñëwee ci xilaafa gi dafa fekk jëmm ji ñu solal ko ay yére takkal koy takkaay nit ñi ne xam ne xaj ci takkaay ak jëmm takkaay ak yére ba fàtte jëmm ji mu ne danaa summi takkaay yi danaa wékki takkaay yi summi yére yi ba ñëpp na jàkk ci jëmm ji mu yàlla tajriidu tawxiid ba nit ñi xam ne yàlla am leneen amut demal takkaaye neel kon xanaa kon mooy Sëñ Bamba mooy takkaaye demal moom mu ne xanaa mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne yëpp lay sumi teg fee waxam ja xutbaam bu gàttoon buy ba gone yi xanaa fàtte nañ ko ñoom fikkiwuñ ko waxoon ne dog bi dañu gën gi mooy yàlla tuq si mooy yàlla mu ne dog bi mooy lislaam kuur gi mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne dog bi ku ci réerul da nga fande wasalaam ginnaaw bu waxee asalaamaaleykum wa rahmatulah xam ne booba gaa yu bari boobu sax sama benn bàyyi boo xam ne moom si waat te day waxam ñoom ñëwut lu tax tudd ci Sëñ Tuubaa te ji lu tawhiid nga woo ko ndaa bëgg din takkaaya teg fee ko doon xool takkaay dootoo gis yow mu dindi mbubb ma teg fee ko doon xool mbubb dootoo gis yow mu ne la fang ne la jëm yee den yi la mel de loolu mooy asmaa llaahi l-husna al mutakabbiru al jabbaaru al qahhaaru al daaru an naafiu kooka dul quwwatil matin tur yàlla yii kii mooy al mumiitu kii mooy al muntaqimu kii mooy al asiisu tur yaa ngoog de bu la neexee bu la naqaree tur yi ngay jox yàlla doo ko jox sa sëriñ doo ko jox sa bàyyi ndax dafay ñagas nga xam loola
mooy la kon mi yook loolu mooy tëjëlu tawxiid yàlla nga di gaay assalaamu taala alayna wa ala ibadillahi salihin